dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen safoo di ànd ak ñun ci AGT News dal leen ak jàmm président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na ca diwaanu Tivaouane dem itam ca Touba moomee bëri woon na ñoo xam ne dañ doon wax naan ay salafiste lañ ay jihadiste lañ ñu gëmul sëriñ yi lañ joxuñ leen cër weguñ leen teguñ leen seen place waaye nag lu ni mel gëm nañu ne gàcce gu mag a mag a mag humiliation bu rëy moom la ci ñenn ñi daal di am rawatina Madiambal Diagne ma nga xam ne gannaaw élection wu 2019 moom gisoon na ne Ousmane Sonko milé mooy ki nar a jël raw gàddu gi atum 2024 ndax taxawaay bi mu am dayoo bi ko askanu Sénégal daal di jox waral lépp lu mu mën def na ko ngir loolu bañ a antu waaye nag ndogalub suñu borom moo waral Bassirou Diomaye Diakhar Faye dégg président de la République du Sénégal moom Madiambal Diagne yëkkati woon na ay kàddu jëmale ko ci lu ñeel waaye politique yi ñu dénk suñu am réew jamono ji lépp nag ñeel mbirum Touba ndax moom dafa gëmoon ne ay yile weeguñu leen benn yoon joxuñu leen cër fonkuñu leen te bés bu ñu yoree nguurab Sénégal ñoom bépp privilège bu ñu fi amoon rek dañ koy daal di dindi lu ne mel nag wax ju dul dëgg la wax joo xam ne ci naf su dong lañ ko teg maanaam seen bakken lañ ci jiital dëgg taxu leen jóg ils font partie du système ñoom ñoo koy dundal ñoom ñoo koy alimenté moom Madiambal Diagne Bassirou Diomaye Faye li mu def ca Touba ak ca Tivaouane gàcceel na ko gàcce gum dul fàtteeti ba mukk ndax moom kaddu yii la yëkkati woon na ma ne ko daal ak lu mën di xew li nga xam ne mooy ñëw war nañ cee bàyyi xel mu ni ma lan ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk 3e ci élection yi xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku waaye ku am looy tiit ci moom waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom ndax kat pexe bu jubee Touba lay jëkk na saxal li xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko mooy ñi mu àndal jublu nañ ko mooy salafiste yi ma ne ko loolu war nañ cee bàyyi xel mu ni ma li nga wax ni kat moom sëñ Madiambal lu ñu war a waxtaane la waaye lii kat jar naa tiit du moom rek laa ci waxal wax naa ci yeneen kilifa ya nga xam ne ni que ci Touba la ñu nekk jege xalif bi di waxtaan ak moom te defe naa ni sama diggante ak ñoom ku ne xam na ko mu biral leen li may njort ak li may ragal loolu nag li ñuy wax naan l'histoire m'a donné raison. AGT News ñoo déggandoo Madiambal Diagne kaddu yi mu yëkkati jëmale ko ci Touba ak Ousmane Sonko ki nitam waaye nag mel na ni moom fa mu tegoon gaay yi ak li ñu doon wute na wala boog da doon jéem a gëmloo Sénégalais yi lu amul Bassirou Diomaye Faye dem na ca Touba ak ca Tivaouane ànd ak yar teggin waaye surtout dal gu mat sëkk doon ndaw doon kilifa ba noppi am yar teggin boo xam ne mosuñu koo gis ci benn président bu fi weesu loolee moo waral moom Madiambal Diagne ak ñeneen ñu mel ni moom ñoom ñëpp la tëj seeni gémmañ ñoom ñëpp la rusloo ñoom ñëpp la gàcceel visite boobu nga xam ne nag moom Bassirou Diomaye Faye def na ko ca Touba Moustapha Diop am na jàngat bu am solo bu mu ci defa ñeel ñenn ñi ci askan wi bët yi ñuy xoolee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye par rapport ak ñoom li ñu doon exactement waaye surtout bañ a juger nit ki ci ay gëm-ngëmam waaye nga koy juger ci acte yi muy teg maanaam ci ay jëfam te ñëpp xam nañu ne loolee moo waral réussite bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ba waral tey ji la ñu am alternance bu mag président Macky Sall ak i ñoñama waa système bi jógee ci nguur gi ñu fas yéene fee indi changement bu rëy jàngat bu Moustapha Diop boobulee la ñuy daal di teewlu kàddu yu am solo yim ci daal di yëkkati bu ñu fàttee di aimer vidéo bi di ko partager ñu bëri mën cee jot ngeen abonné itam ngir benn xibaar ak i jàngat bañati leen raw ñu teewlu Moustapha Diop AGT News. Pastef man wax naa ko bien avant le Pastef di ñëw pouvoir ay weer ci ginnaaw wax naa ko nee naa li tax Macky Sall juum ci ñoom mooy dañu leen a xamul Ousmane Sonko dafa wax benn jour malheureusement ñun journalistes aussi dañuy dégg après ñu jàll leen te naa ci ñëw lu bëree ba tey Ousmane Sonko dafa wax benn jour mu ne ñoom dañoo xam Macky Sall te Macky Sall xamu leen. je ne sais pas ba xam yaa ngi fàttaliku loolu. il avait dit ça ñoom dañoo xam Macky Sall te Macky Sall xamu leen. de la même manière dafa bëri ci ñun ay journalistes ay chroniqueurs des hommes de médias ay hommes politiques yoo xam ne dañuy pratiquer waa Pastef te xamuñu leen. moo tax ma ne la dans la dernière fois quand on a fait la liste du gouvernement. da nga gis ñu bëri. le lendemain la ñuy doog a xam ne ndekete ñii waa Pastef la. waa Pastef oui. ma ne waa Pastef tu les trouves même dans l'administration. joxe naa ci ay exemple fii plusieurs fois tu les trouves même dans la police et la gendarmerie. tu les trouves dans la diaspora et partout. de la même manière muy Ousmane Sonko muy Bassirou Diomaye Faye muy ñeneen ci ñoom. la presse ñun je commence par moi ak ñeneen dañu tàmm di wax ci ñoom te xamuñu leen. moo tax nga daan dégg ñu naan leen ñu leen di traité de salafiste di leen traité de terroriste di leen traité de et cetera
mais boo leen pratiquer di waxtaan ak ñoom xam ne li nit ñi di wax ak ñoom li ñu nekk c'est totalement différent. Oui. Et que ñoom j'ai compris une chose que dañoo dem ba ci biir ils se sont dit une chose très simple que ce débat-là autour de leur croyance religieuse ou de leur pratique religieuse amul benn njëriñ ils vont laisser les gens en parler ñuy wax lu leen neex. moo tax les gens en ont toujours parlé mosoo leen dégg pratiquement ñu démentir wala ñu tontu ci quoi que ce soit loolu mooy tax su nit ñi gisee ku mel ne Bassirou Diomaye Faye dem Touba démb ak na mu fa demee mu leen di surprendre mais yàlla xam na ne kuy waxtaan ak ñu leen jege tuuti xam ne fi leen ñenn ñi bëgg a teg. ak fa ñu nekk ñoom lu soree la. boo fàttali ko Ousmane Sonko taxaw na fii ci place de l'Obélisque doon présenter benn livre am Cheikh Yérim Seck laaj ko ne ko wéy da nga am ñaari jabar dañuy voilé wu nangam ak nangam. Ousmane Sonko dafa am lu mu ko tontoo daf ne ko mais pourquoi moom Ousmane Sonko ñu koy laaj loolu. pourquoi on ne demande pas aux autres acteurs politiques pourquoi ñu am ñaari jabar pourquoi seeni jabar di muur et cetera donc mais li am solo mooy dama jàpp ne waa Pastef Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak ñi ñu àndal ils sont en train de nous démontrer des choses yoo xam ne dafay déconstruire lépp li nga xam ne moom la ñu gëmoon ne moom la suñu homme politique yi gëmoon suñu homme politique dañoo gëmoon ñoom que ne pour prendre le pouvoir il faut que nga déggoo ak la France dañ koo gëm ñoom waaw ba ci campagne bi ñu génn rek soo dee dégg seeni wax ak yooyu dañ koo gëm waa Pastef ne ñoom gëmuñu loolu Ousmane Sonko lui-même te wax na ko nit ñi di dégg ne moom fenn la yaakaar pouvoir mooy askanu Sénégal ñoo koy joxe ginnaaw yàlla il l'a dit mais les gens n'ont pas écouté ils nous ont fait croire la classe politique bi ñu miinoon depuis Senghor que ni par exemple pour être le président de la République du Sénégal il faut nga nekk tubaab mooy lan mooy di làkk ay tubaab di soli costume ak i karawaat merci Diène di surtout yor benn soxna. waaw. c'est ce que j'ai toujours cru. est-ce que taxul woon waa ji weddi ñaareel ba bo. mais c'est ce qu'ils ont tout mais par exemple c'est-à-dire que ñoom dañoo yàgg gëm ne. pour nga nekk président au Sénégal il faut nga nuroo ak Emmanuel Macron. il faut nga nuroo ak Jacques Chirac il faut nga nuroo ba seen def yépp comme ñooñu lañ koy moo tax d'ailleurs nga dégg ñu ne ku ne xaw am na ko wax ne président de la République warul sol marakis ci xaw ma la affaire or boo demee fii ci Maroc seen roi bi marakis lay sol ak cérémonie bu mënti doon. mais on a toujours cru ça ñii il nous montre que ñun nous avons des valeurs. yoo xam ne mën nañ ci accroché wu wut nguur. am ko ba pare gouverner ko avec nos propres valeurs te loolu mooy souveraineté. bi ñuy wax nii Salma dafa am démb rek dafa am sama benn sëriñ bu ma woo di ma wutloo benn journal. boo xam ne 1988 la woon Walf Quotidien bu 1988 boobu defe naa juddoo ko 1988. numéro 112. voilà bi ma woowee Cheikh Niass laa yónnee message ne ko na ma ko wutal mu wutal ma ko yónnee ma ko. quand j'ai reçu le journal. avant ma koy yónnee ki ma ko doon wutloo ma ne naa ko lire. ma koy lire ma gis ci benn éditorial bu Sidi Lamine Niass bindoon. 88. numéro 112 Walfadjri le 27 mai j'avais noté ça quelque part le 27 mai 1988. Walfadjri numéro 112 Sidi Lamine Niass moo ko ci bind. mi ngi ko bind Abdou Diouf dafa def benn appel ci Korité ne dafay woo Ablaye Wade pour mu ñëw. ñu waxtaan xool nu ñu jàmmale réew parce que boobu réew mi tàng na. les événements de 88 ñëpp a ngi koy fàttaliku. bi mu ko defee pare Sidi Lamine bind benn éditorial démb ci guddi laa koy lire. te 88 la woon. mu ci wax ne Abdou Diouf dafa gagné point yu bari ci li mu def noonu te li ko may mooy dafa comprendre que les Sénégalais ils sont fondamentalement attachés à leurs valeurs. à leur religion. te loolu lii xew nii démb Salma wane na ko. waaw. Salma bi Bassirou Diomaye Faye nekkee président ba léegi bari na activités yu mu fi def. waaw mais démb biñ nee dafa dem Touba ba nit ñi gis les images de Touba. le tollé wala boog l'écho bi nga xam ne moom la def dans les réseaux sociaux gisoo ko woon. Tu as senti que les Sénégalais sont très satisfaits. Oui. Les Sénégalais sont très contents les Sénégalais sont très fiers. de ce président là. am na sax ku ma gis mu bind ne Diomaye Faye entre définitivement dans les cœurs des Sénégalais. li mu lay wan foofu mooy les Sénégalais sont fondamentalement attachés à leur religion attachés à mag ñi nga xam ne ñooy incarner cette religion là. te gis nga man wax naa ko fii. mën nañu xalab lu baree bari sëriñ si ci réew mi parce que dafa am ci ñoo xam ne la ñuy def. ak la ñuy wax ak na ñuy jëfee sore na trop. ak li la seeni maam bindoon ak la seeni maam bàyyi woon mais ñi nga xam ne ñoo incarné cette valeur là nga mën ci citer Serigne Mountakha Bachir mën ci citer Serigne Babacar Sy Mansour mën ci citer Cheikh Maye Niass ak ñeneen ñooñu
les Sénégalais dafa am fu ñu leen teg te dama jàpp ne Sénégalais yi nga xam ne sax ñoo bokk Pastef bëgg Ousmane Sonko bëgg Diomaye Faye voir ces images là daf leen di soulager daf leen di bégloo te loolu li xew dem wane na ko que les Sénégalais sont fondamentalement attachés à ça moo tax Sidy Lamine doon wax ne quand Abdou Diouf a fait cette déclaration là jour Korité les Sénégalais ont montré que ni ils sont attachés à leurs valeurs. muy seen suñu valeurs yi nga xam ne moom la ñu hérité suñu ay maam. et moom la ñu hérité également si l'islam et loolu daf may fàttali benn waxtaan bu ma doon waxtaan démb ak benn Sénégalais bu nekk ca Maroc Serigne Wadane Sougou. mu ne ma Mamadou Dia dafa bind benn livre bu mu tuddee Islam société africaine et culture industrielle Mamadou Dia. ci livre boobu Mamadou Dia daf ci wax à la page 84 que j'ai dans mon téléphone d'ailleurs. que ni moom Mamadou Dia dafa jàpp ne ñun suñu valeurs yi ñu hérité suñuy maam. ak valeurs yi ñu l'islam indul elles ne sont pas contradictoires moo tax ngay gis tey jii yow koo mënti doon am na kilifa yoo xam ne soo fa demee da nga leen di sukkal da nga leen di sujjootal loolu suñu ay valeur la et boo gisee ñu bari naan waaw Diomaye dafa montré que ni dafa yar bi de ci affaire yooyu mais loolu c'est pas nouveau chez Diomaye il a toujours été comme ça mais man nag marqué na ma oui surtout bi ma ko gisee si jumaa ji mu sumi daal yi simi daal yi loolu noonu dafa nekk loo xamante ni fierté la yow peut-être man murid laa bi mu ko defee Touba affaire bi neex na ma loolu mais bi fu mu ko defoon dina neex ko fa xam nga entre autres mais day wane oyof te ci moom xam nga manipulation dafa doy waar xam nga wolof day wax ne yawa mën a mënu nu ñuy wax sax mënuñu fu ñu ne yawa nga jaar fa ne du man Bassirou Diomaye Faye les gens ak Ousmane Sonko parce que quand je dis Diomaye je mets Ousmane Sonko dans le même lot les gens ont toujours parlé d'eux di leen waxal yoo xam ne vérifier wuñ ko ba xam nii am na wala amul Salma comment peux-tu parler de quelqu'un parler de ses croyances parler de ses valeurs religieuses te yow mosoo toog ak moom waxtaan ak moom xamoo fu ñu ko yaree xamoo fu mu jàngee xamoo comment il vit dans sa propre famille xamoo comment il éduque ses enfants nga bëgg a wax ne moom lii la wala nii la mel wala nee la mel ça pose problème et cette manipulation là les gens de Pastef heureusement pour ñoom que les Sénégalais jugé wuñu leen à travers li ñuy dégg ci ñoom dañ leen juger à travers les actes qu'ils posent de tous les jours mais Bassirou Diomaye Faye su ma gisee ñu naan dafa wane ab yar Touba wane ab yar Tivaouane wane lii ñu bari jàpp ne presque surprise la ci ñoom mais c'est parce que dañ doon xaar ci moom leneen mais laa jël Pierre-Edouard Faye mii ñun ñi nga xam ne on l'a rencontré ci biir élection yi toog ak moom mu toog nii ma toog nii Pierre toog nii ci benn waxuma fi ñu doon defee émission mais ci benn petit salon nii ñu toog di waxtaan mais nit gënta yaru kooku il est très correct très bien éduqué et ça j'ai pu le remarquer et hier avant muy dem Touba hier je disais bu ma agsee fii laa jël Pierre-Edouard maa ngi toog ci bureau ma naan ko man je retiens d'une chose Ousmane Sonko Diomaye Faye tax nañ man dootuma juger homme politique à travers ce que les gens disent d'eux mais je les juge à travers les actes qu'ils posent à travers li ma gisal seen bopp te li ma gisal sama bopp ci Bassirou Diomaye Faye parce que c'était pas la première fois ma gis ko bi may dajeek moom à Kaolack il est venu ici à Walfadjri daaw def fi émission pratiquement pendant 3 heures ou 4 heures de temps mais kenn du la wax ne wane na fi yaradiku wala wane na fi manque de respect mais nit la koo xam ne nag dafa am fulla soo ko bëggee toroxal mu wax la. AGT News. muy jàngat bu am solo ñeel Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye gars yi bët yi ñu leen di xoolee ak ñoom ki ñu doon dëggantaan. askanu Sénégal nag mën nañoo jàpp ni dañoo am chance bu rëy mooy am président boo xam ne daf ne tekk dal am xam-xam am yar ak i teggin boole kook jub te itam di aw liggéeykat suñu borom toftal ci wetam premier ministre boo xam ne ay situation politique bi nekk ci réewum Sénégal yépp moom moo ko déterminé kiy dégg baatu président sax moom moo ko joxoñ boole kook moom itam jub ak jubal. boo xam ne tàmbaliwu ko tey laata muy def politique la ca nekkoon ca ba muy nekk ca biir impôt et domaine 15 ans zéro faute ñëw nekk ilimaanu jëwrin ñi fas yéene gérer lépp lu ñeel wàllum administration réew mi ni muy doxee ak vision politique bi président bi daal di am te loolee ñëpp xam nañu ne c'est le projet la ñu togg ay at ba muy doog a ñëw tey loolu yëpp tegu ci suñu kanam war naa mën a tax ñun ñu sant yàlla bu baax a baax xam ne mën nañu am ngëm-ngëm ak njoxtu gu rafet ne réew mi coppite dina fi am ndax gaa yi ñu ko séq la dañ ñoo wan ñoom ñooy ñan laata ñuy ñëw ci bopp nguuru Sénégal dénkoon leen suñu ay koppar te jamono jooju defuñ ci benn luuba la kon nag xanaa du dañuy ñëw ba tey ñu yoral leen seen lépp ñuy jéem a dugal ci seen bopp loo xam ne ëllëg sénégalais yi dinañ leen ci xeeb te dootuñu gëmati benn politicien loolee moo tax ngëm-ngëm ak yaakaar ñu am ko ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nar nañoo changer réewum Sénégal changement bu positif boo xam ne suñu ay doom ak i sët ak i sëtaat sax dañ ci daal di jëriñu kon nag jàngat bi lenn képp moo ko waraloona daal di wan ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne ne suñu borom ay mbiram moo koy doxal ni mu ko bëggee yow mi nga xam ne jël nga sa alal sa
sa doole sa kattan investir ko si yàqal Diomaye ak Ousmane Sonko alors que loolu lépp dara antuwu ci tey Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu ngi nii ci bopp nguuru Sénégal dafay wane ne lépp suñu borom la te yow sax ci boppama da ngaa nekkoon benn pion dong boo xam ne fallait que nga jouer sa rôle la loolee moo tax lépp luy xew ci lu baax nañuy ñaan yàlla bokk ci ña nga xam ne ñoo cee jouer rôle yu baax ya le peuple sénégalais est fier ndax dañoo jël seen indépendance bésu 24 mars lañ ko jëmmal la moo waral ñu am benn président de la république boo xam ne sénégalais pur sang la nekkul koo xam ne aw complexe la li mu gëm mooy jub ak jubal jubbanti AGT News